yéen ñi bëggoon a xam ana fan la ñuy jaayee produit yu kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy ñuy yellu di leen wax adresse baa ngi noonu bu ngeen ñëwee fii ci résidence am bu bees bi nekk ci poste Thiaroye ci arrêt table Tivaouane suñu ay numéro 77 602 15 63 76 378 17 ñi nga xamante ni dañoo am cas yu urgent ba mënuñoo xaar mën nañoo woote ci numéro bi di 77 030 48 40 ñu bamtuwaat ko 77 030 48 40 bu ngeen wootee ci yile numéro di ngeen jot ndaw yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy wan leen ana nan ngeen di def ba mën a agsi ci bile bërëb bés yi nga xamante ni moom la kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy di consulter talaata àllarba alxames gaawu dibéer bi nekk bésu sàkk pexe bu delloo ci rendez-vous privé yi kii di kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy daal dina leen di sàkkal ñaari bés muy altini ak àllarba bu ñetti waxtu jotee jàpp juróomi waxtu kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy gaaw ci tawat yi gaaw ci poche yi. mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci toxam ak santam di dellu di feddaliwaat mbégte bu yaatu bi ñuy am saay su nekk ci tàllal suñu micro doomu borom bàmmeel bi ñu gën koo xam ci kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy sang bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen nuyu di la ziara di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu suñu borom garab bi ñuy waxtaanee tey mooy dinaa ko fi jëlee lan leen fiy jëlee. lépp lu bon rek ñu ngi ci biir te bu ne lu bon mooy li xasa dugg ci biiru nit te war ci dugg bu dee góor bu lekk nopp yaa ngi ci biir bu dee jigéen bu jox liggéey bu nga lekk ko ngir topp góor yaa ngi ci biir bu dee kin sol ngelaw yaa ngi ci biir bu dee ki rab dugg tamit yaa ngi ci biir bu dee góor bu mettitu biir sonal tamit yaa ngi ci biir moo tax ñu tuddee ko baatu dinaa ko fi jëlee waaye moom it ñaari garab dong ñoo ko sponsorisé moo di taba béer ñi des lépp ci watu na dini sabaa la jëm ak jat moo tax moom it boo ko xoolee garab bu weex taar la te boo xoolee garab yi ma lay jox ni amul benn garab boo xam ne dafa weex amul yëpp a lew dong parce que man c'est rare laay liggéey garab bu weex c'est rare laa koy liggéey jox ko nit parce que mbir yi nekku ci garab bu weex mi ngi nekk ci nga xam garab bu ne lan lay laaj sarax rek ak ñaar ak ñan ñoo war a ànd ku ne xam ne ndox ak courant mënu ñoo ànd noonu la garab yi mel seen biir ñëwul ànd boo leen bëggee composé rek virus judd mais moom ci yi ma la wax nii yëg lay dox moo tax ñu tuddee ko dinaa ko fi jëlee bépp nit boo xam ne da nga lekk bu bon wala ngelaw dugg la daf ci am pouvoir pour mu deñ bu dee góor bu am méttitu biir fu mu ko fekk da ciy jóg ci kàttanu yàlla mais nag amu ci benn garab booy dox ci boutique dañ fekk ñu di ko fa jaay boo ko soxlaa tamit fii nga ko jël fee te moom it boo ñëwee la ma la wax nga dem faaw ma consulter ba xam ndax da nga war a jël garab bi waaw wala déet mais même bu dee moom jigéen bi nga xam sax dafa nekk en état mën na ko jëfandikoo moom wàññiwu ko dara parce que dafay raxas deretam en même temps dafay gën a dëgëral ki ci biiram en même temps daf koy protéger xaayaan ko dégg séeréer moom dafa concerné xale ak mag ñëpp ko bokk li ci waay jël da ciy gis ndamam ci kàttanu son borom te garab bi boo xoolee ñaari élément rek laa composé wax naa la ko sànq muy taba ak béer te boo leen xoolee ay cheikh lañ ci benn côté
kenn weexu ci ñoom ñaar li des lépp jat la ak watu ndi ni sabab te su ma koy def dama koy généraliser entre kii jullit ak ku dul jullit moo tax muy xale u muy mag ñëpp ko mën a jëfandikoo mais bépp nit bu la wax ne dama lekk bu bon wala métti bi def ma sonal wala xol bi métti def ma sonal wala sama yaram ngelaw ci nekk ci dox xawma li ci dox lan la fexeel mu jot garab bi nga xool rek soo koy naan da ngay gis da lay tuur loo ndox di tuur ndox ba nga waaru mais loolu lekk doon lay gaaw a rek ci kàttan suñu borom traitement yi du duré moom minimum duñ def semaine day jeex tàkk parce que enveloppe mënul weesu par 5 litres kaas suba kaas ngoon kaas midi bu jeexee da nga xam ne garab bi la jox lan la xaayan ko dégg séeréer macha allah jëlati nañ bind ñuy dellu di jaajëfal mboolem internet buy safoo suñu ay programme rawatina rubrique bi te doomu borom bàmmeel bi di ci wane ana nan lay def ngir faj aajo ñenn ci ñi tawat te ñuy fëgg buntam ñuy dellu di leen jox dig daje ci bu yàggul dara ak seen beneen numéro sàkk pexe. sababu lu leen yéen ñi bëggoon a xam ana fan la ñuy jaayee produit yu kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy ñuy yellu di leen wax adresse baa ngi noonu bu ngeen ñëwee fii ci résidence am bu bees bi nekk ci poste Thiaroye ci arrêt table Tivaouane suñu ay numéro 77 502 15 63 76 378 17 ñi nga xamante ni dañoo am cas yu urgent ba mënuñoo xaar mën nañoo woote ci numéro bi di 77 030 48 40 ñu bamtuwaat ko 77 030 48 40 bu ngeen wootee ci yile numéro di ngeen jot ndaw yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy wan leen ana nan ngeen di def ba mën a agsi ci bile bërëb bés yi nga xamante ni moom la kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy di consulter talaata àllarba alxames gaawu dibéer bi nekk bésu sàkk pexe bu delloo ci rendez-vous privé yi ci di kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy daal dina leen di sàkkal ñaari bés muy altini ak àllarba bu ñetti waxtu jotee jàpp juróomi waxtu kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy gaaw ci tawat yi gaaw ci poche yi